sa intérêt lan waaw ñu ngi taxaw ba tey Lirou Dia mooy l'initiateur conférence de presse bi pour jàppale kii di Lac de Guiers 2 Lirou maa ngi lay nuyu yaa ngi ci Bataaxal TV. waaw maa ngi leen di fay waa Bataaxal TV maa ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant. waaw tey ndax seen conférence de presse bi am na réussite à 100%. waaw sant yàlla rek ni ñu ko bëggee woon am nañ ko vraiment ñëw ngeen am na lu fi génn tubaarikàlla macha allah kon nag ñoo ngi sant yàlla baax a baax voilà li ñu waroon daal ñun def nañ ko yëgle nañ ko jóg pour soutenir sunu frère sunu rakk sunu xarit vraiment ñi ñu waroon a woo am na ñoo xam ne woo nañ ñu téléphone am na kilifa yoo xam ne woo nañ ñu téléphone pour bëggoon a ñëw voilà nii nag la yàlla dogalee mbëri nag maa ngi doon séntu seen taxawaay ñoom ñëpp ndax affaire bi du question Guédiawaye dong lu ñun lamb famille la ñun ñoo bokk ñun ñëpp ndey ak baay waaye nag kenn ku ci ñëwul tamit garaawul la sa affaire la tey non soo déggee moo waxee loolu non xam nga soo déggee moo wax loolu sama xol moo neexul ndax tey jii ñun lamb famille lan mbëri kenn ku ci am problème ñëpp ko war a taxaw kenn ñaanul yàlla kenn am problème waaye kenn ku ci am problème ñun ñëpp ko war a taxaw ndax vraiment cat du weesan cat lii cat man cat rek laa ko jàppee lii cat laa ko jàppee kon nag ni affaire bi demee moo tax tamit moom ma waxee noonu sama xol moo tàng rek ma waxee noonu ndax dama doon séentu leneen ñeneen mbëri ndax ñooñu tey ni ñu doon woowee at dox yi ñu ci doon dox ma séentu leen woon fii waaye ku ci ñëwul tamit garaawul la amul problème kan Boucher mi ngi waaw non waaw xañ na li muy day bëree samedi nag day bëre samedi Fadam moom sama yoon nekku ci ma waxumaay waxam Boucher laa wax day bëre samedi sama yoon nekkul ci Fadam voilà Boucher laa wax day bëre samedi moo tax xañ na ñëwul man boobu yëguma ko woon sax déedéet boobu noonu vraiment yëguma ko woon voilà affaire bi daal ñun daal ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk Guédiawaye Boucher doomu Guédiawaye la vraiment waaw keneen ku bëgg ta bokk Guédiawaye yaa xam sa affaire la kan yónnee nan la néegoo li ma wax démb ñëw nañ fii ci bureau Bira Sène moo ñu jox salle bi voilà dégg naa nag ngeen di wax naan est-ce que joxe salle bi doy na waaye ñoo ngi ko ci sant di ko ci gërëm daal leen lu mu ci def tamit garaawul waaye ñun daal vraiment salle bi noonu ko jox dañ ko woon loué te loué wuñ ko kon nag loolu dañ ko ci sant di ko ci gërëm nag vraiment waaw c'est normal Lac de Guiers sunu rakk la nekk doomu Guédiawaye li ko dal su daloon keneen ku dul Lac de Guiers tam ni ñu taxawoon noonu la koy taxawee ndax Lac de Guiers champion la te def na leen lu ne ci làmb comprendre nga lii cat la cat nag du wees ndax maa ngi dégg ñuy taxaw naan Lac de Guiers an xaalis bi mu jot a bëree an yooyu yëpp du wax lii cat la lu waroon a am la ku xamul nag xamoo waaye ñun xam nañ la ca biir yooyu yëpp jarul expliqué ñooñu gërëm ñëpp di ko jàpp di gërëm Père Bekaay Mbaye ak ko jox xaalis bi vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di gërëm Père Bekaay bu baax a baax di gërëm Modou Mbaye di gërëm ñoom Ablaye Diop xaas moo kii Lamine Samba vraiment taxawaay at Makan promoteur ak ñi bu Makan bu Gaston production moo njëkk a réagir ñoo ngi ko ci gërëm baax kilifa Guédiawaye di gars yi di ŋaaññi di wax nag am na kilifa yi ñoo ngi waxtaan seen biir liñ ko war a jàppale la dëggee den ko jàppale ku ci mel ni ñoom Aziz Ndiaye ñoom Baye ñoom Kor Ndiak ñoom famille Pape Bara Gueye comprendre nga ñoom vraiment liñ ci war a def di leen ko ci def ndax ñoo ngi ci jàppale tey de sànq maa ngi dégg am keneen kuy wax naan Balla Gaye mi ngi ci ñi ma njëkk a woo ci la bokk ni mu ci war a def moom dina ko ci def comprendre am na yoo xam ne jaru fi nekk di détail am na yoo xam jaru fi di nekk détail Guédiawaye sunu Guédiawaye la comprendre nga ñoom kilifa yi liñ ci war a def ñoom deen ko ci def voilà kenn ku ci waay am loo koy jàppale tam nga ñëw indi koo jàppale ko te yàlla tax ñoo ngi ciy gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment daal tey li nu bëggoon a wax nañ ko sunu xol sedd na ñun lii soo gisee ñu def ko pour bëgg ñu soutenir ko pour mu gaaw génn di gërëm tam peleñaa yi nga xam moom la am problème ndax vraiment am na si ñoo xam suñuy booy lan ay booy yu baax lan gis nañ taxawaay bi ñu ciy taxaw vraiment ay booy yu am compréhension lan li ñuy ñaan yàlla daal di jéggulu justice di ñaan justice suñu justice réew mu jàppale ñu di gërëm di leen ñaan njekk ak tranga pour ñu bàyyi ñu suñu frère mu génnaat ndax tey ñen ba kaso yi widda ki Arbarka Kayre tamit ñoo ngi koy ñaanal njekk at mbay warax suñu benn doom tamit bu nekk fa muy mbay warax ñoo ngi koy ñaanal njekk tamit ñoo ngi ñaan ñëpp ñu nekk kaso bi non état d'esprit bi góor la fi ay góor doo nga fa nekk góor la te ay góor doo nga fa nekk ñoo ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm waa di ñaan tam képp kuy sunu nit rek te nekk ci kii bi ñoo ngi lay ñaan nga ñëw jàppale Lac de Guiers nga ñëw soutenir Lac de Guiers ñun loolu rek moo ñu war keneen nag ku ciy wax at loo xamul loo ñàkk xam ak di wax ak looloo tax sa affaire la yaa xam ñun li ñu war deen ko def ay doomu Guédiawaye lan dañu war a soutenir sunu frère soutenir sunu rak su doon keneen la dal tamit nii la ñuy taxawoo suñu wooy nii lañ ciy taxawoo keneen nag ku gisee neen wala nga xalaatee neen yaa xam sa affaire la gërëm nañ ñëpp sant nañ ne ñëpp waa Guédiawaye gépp kilifay Guédiawaye yëpp ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen woo ñu jàppale ñu ci bis bi di ñaanal sama rakk yi jërë ngeen jëf kontaan na fanam man na jël noppal na ko kooku saytaane la naa fekk la
non li ngeen wax moom non affaire saytaane lay def boobu ba léegi da nga kaa déggoon moo wax da nga ko déggoon moo wax ñun ba nekkee di kërëng boobu ba léegi ba affaire problème ba léegi da nga ko dégg moo wax su génnee léegi wax nag li tax moo wax xañ na moom moo ko xam xañ na dafa am lu mu ciy séentu wala am lu mu ci bëgg moo tax muy waxee nii non xoolal ñun Sénégal fii lañ dëkk ñun dara umpuñu ñun lépp lañu xam voilà ñun daal nee nañ ku ci am looy joxe wala nga am loo koy dimbale numéro papa la dëgg joxe nañ ko numéro Mamor joxe nañ ko non joxe nañ ko numéro bi numéro baa ngi fee numéro Mamor a ngi nii joxe nañ ko mooy numéro rakk ji mooy numéro rakkam Mamora ku am numéro booy joxe rek mi ngi nii numéro Mamor a ngi nii mooy rakku kan ci waa kañ la commencé laf waa nag kañ waa yaa na jël man xëccoowuma moom nee na dëkkul Géejawaay waaw nee na dëkkul Géejawaay booy gis nga yow bul ma waaw nee na Kër Massar la dëkkul Géejawaay affaire gis nga booy ñun dofuñu dina jàpp ñun xëccoowuñu ay monument yooyu yëpp waxuñu ko boo ñoom ay intérêt personnel lay demee moom intérêt personnel lay demee naa fekk la saytaane la tey jii li muy wax su fekkee dëgg la ci moom woon fii kenn war ko fee jiitu ak lu làmb lan woo non Boucher suma rakk la Boucher suma rakk la comprendre suma rakk la li tax ñëwul xañ na moo ko xam dafa nekk ci combat comprendre dafa war a bëri samedi bi di ñëw waaye Fadam laax nii naa fekk la saytaane na ndax yii muy def ay li muy wax nii comme ne yaa ngi naan mi ngi laaj fi ñu ci wax léegi la fa tax teewul fii lan moo tax teewul fii lan moo tax teewul fii wax ma ko waaye arrête waaye dimbal leen waaye nan dem waaye. maa ngi lay jaajëfal waaw merci baax na jërëjëf. Allez, au revoir.